wa sallallahu wa sallama ala al-fatixi al-xaatimi sayyidina muhammadin nasiri al-haadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb maa ngi woon ak yow ci li doon waral jëten yi muy xuduud yi tey nag damay ñëw ak yow lu ñuy tuddee xeesal ak xatte bi ci lislaam wax ak jokk sa kawar gile ci mees ak lu dunul mees ak wat sa yéen yi lay wàññi ko ba mu nekk as yoon ak lu ñuy tuddee njam ak yërele gi nga yërele sa bëñ yi lay di ko xett yooyu yëpp ak cuub sa bopp bi le ba jaaw gane si na la nga ne yaa ngay ñuulal su ko defee tamit nag ak li ñuy tuddee wat sa karaw gile moo xam da ngaa wat mu yem ak wat boo xam ne yemut ñenn ñi yóbbu seen bopp ci muusa njubuli wat sa côté bopp yi sa kaw bopp bi nga bàyyi ko mu kawe lool loolu lépp yóbbu sa bopp ci njanaaw rek te yàlla ne wala qad karamna bani aadama su ko defee loolu tey mooy nekk suñu darsu bi bala maa ñëw ak yow ci nit kii may gunge ba ba muy génnee àdduna ñu war koo miiraas xalalam ja moom daal ñi nga xam ne dañuy xeesal mooy ñi jug ngir bëgg a soppi bindab yàlla bi te nit ku nekk na ko yàlla bindee melal ko mu xam mu ñàkk a xam moo gën ci nim bëgg a melal boppam ndax yow xereñewoo xamuloo dara yàlla mi xam nag nekk xakim nga xam ne mbir mu ne fam ko teg rek foofaay palaasam ba ñii bind na leen ñi xees seen der ba xeesaay la attan ñii mu bind leen ñi ñuul seen der ba ñuulaay la attan ñii mu bind leen ñi mel ne ay mitis seen der ba loolu la attan nga am ak doxadi am ak manki am ak fit wu rëy ne yow yàlla lii nga melal ma waruma ko woon a mel danaa yóbbu sama bopp def samay pexe ba wan la ni nga ma waroon a melal loolu rek mooy xeesal su boobaa nag sa doxadi googa yóbbu na la ci geneen doxadi mooy ni nga bëgg a mel te yàlla melalul la ko bi nga defee say pexe ba melal ko sa bopp la muy tekki mooy doxatoo sa bopp mi nga doxoon ndax ñuulatoo waaye doxagoo tamit ki ngay toppandoor di ab tubaab doxagoo leneen tamit yow daal ci digg bi dong nga nekk moo tax xeesalkat yëpp mënu leen tuddati nit ku ñuul ndax ñuulatuñ seen lépp ñuulul mënu leen tuddee tamit tubaab bi ndax seen lépp xeesut xanaa ñi tuddee leen ñuule njalaxaan wala ñuule piti pant moo tax ñeen dañu leen tuddee son noir yi am na lay feeñ rek de maanaam moo cay la lu xees waaye la ca la ñuul la
la nëbbu buñ ko feeñaloon rek nga téye sa bët yi. kon nag toujours daal ni nga bëgg a mel ni la yàlla melal moo ko gën. nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax conséquences yu nekk ma ngi say juddoo. sa der bi xatanu xees moo tax yàlla def ko mu ñuul boo ko bëggee xeesal ci jënd ay produits foo toll di soppi sa xar-xaram bi te sa produit yooya xajoon na ci sa njàngi doom yi. bari na jongama juy xeesal joo xam ne doomam yam yóbbu ca internat ba mbaa mu yóbbu leen ca école ba mbaa kër gam nekk di luyaas ma ngi ko xameel bor. lu tax produit muy xeesal xajoon na ca loola te bu ko dagale woon mën naa dem ba am kër ak boppam waaye tey xeesalam ba lekk na këram ga lekk na bii yoonu màkkaam ya lekkaale yoonu màkkaay baayam ya lekkaale oto ba mu waroon a dugg lekkaale fayu njàng doomam ya te lépp loo jënd ci produit yi di ko xeesal na nga dencaat lu ëpp loola pour fajoo ko. sa der bi dana dem ba nëb soo feebaree ñi war laa opéré médecin yi danañ mujj am jafe-jafe ndax suñ ñëwee rek mu mujj xëtt. dal na ñu bëri ñi xeesal ba mujj seen der ya nëb buñ leen ñëwee ñi xëtt ñëwaat ko ñi xëtt ba ñu mujj dee te loolu lépp ñoo ko yóbboo seen bopp. ngay bëgg di rafet nag di rafet ba far dugg ci biir bàmmeel ku dugg ci bàmmeel da nga mujj ñaaw. Seynul Abidina ko rafetoon la di sëtu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. benn waaye ne ko sa taar bii daane na ma mu ne ko billaay su ma xamoon ci bàmmeel ñetti fan ñu sulli ma dooma ñemee xoolati ngir ak ñaawaay. kon nag di topp sa xeesal bëgg sa taar lu neex sa bopp lu neex sa jëkkër su fekkee amoo jëkkër lu neex say far ba nga far dugg ca biir bàmmeel mu yóbbu la coono ci biir coono mbugal ci kaw mbugal lu ko jar. kon yéen xeesalkat yi bàyyi leen xeesal dafa xaraam. alquran wax na ko seytaane bi ko yàlla dàqee këram ga la ne ko yet dàq nga ma dee waaye man mii miin sa kër gi xam ruq yeeg ruq-ruqaat yi wallahi danaa yàqal ñu bëree bëri ba du ñëw ci sa kër gi. yàlla ne ko demal koo mën a yàqal ko bu ko liggéey yaag moom yëpp safara. seytaane bàkku ne la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda wala uddilannahum wala umaniyannahum wala amurannahum fala yubattikuna aasana al an'aami wala amurannahum fala yugayrunna xalqalaahi jooja mooy xeesal. moo tax mu ne ko man daal sa jaam yile sa jaam bii nga tax nga génnee ma dégraté ma wallahi danaa ko topp di ko yàqal moom ak njabootam ba danaa am ci moom cër boo xam ne bu rëy lay doon. danaa leen sànq nga xam ne sa yoon wi ne wii la autoroute baa ngi nii ma taxaw ca autoroute ba ne leen fii du autoroute bi mooy fii war joxañ leen ay ñall te dañ ko topp nañ ko di ma leen li mbébét loo ne leen dee xamut dekki xamut waxi caaxaan rek la lu ne ma mbébét loo leen ko di leen digal lu bon ñuy jël loo xam ne yoonu lu ma ko danañ dem ba soppi seen yaram ya di xeesal. yàlla ne nag wa man yattaxidi shaytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraanan mubina yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum shaytaanu illa gururan ulaika mawaahum jahannamu wala yajiduuna anhaa maxiisa. kooku ma ngi ci suratu nisaa yi ayat 121 jëbba 100 maanaam 100 ba 121 ayaat yooyu ma jàng yooyu foofu la toll ci suratu nisaa yi. su ko defee kon nag képp koo xamee ne nii soppi nga sa jëmm ji ci xeesal xeyal nga seytaane ci yàlla tekki na ne tamit bokkoo ca jaami yàlla yàlla waxoon ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. kon xeesal xaram na bàyyi leen ko. li ngeen di dégg naan jigéen lu mu def mu neex jëkkëram rek loola neex na yàlla waxi caaxaan dong la. amul benn hadis bu ko wax. amul fenn fu ko alquran waxee li neex sa jëkkër bu neexut yàlla kay loola baaxut sa jëkkër a sàggan rek. kon nag kenn du topp sa jëkkër. am na jëkkër yoo xam ne ñoo sàggan ba ñoo jënd produit xeesal ya di ko naan diwal fii nii la gën a maasee nangam ak nangam yooyu yëpp bon rek
soo lëgee yaa sa jabar ji doon xeesal nga koy seetaan moo xam moo ko jënd moo xam yaa ko jënd su boobaa yéenay bokk mbugal ma l'islam dafa ne sa jabar bu xeesal tere ko su bañee nga fase ko faseem yar waaye nga fase ko nangoo koo fase ànd ak moom ca lu bon loola ngeen nekk ca boo lëggee tamit yéenay bokk mbugal ma wala taawanu alal ismi wal udwan la alquran waxoon. beneen bi ci tegu tamit jigéen ña passé nañ xeesal ña nga ca léegi wat seen yéen ya te loola lu xaraam la lu bona bon la ni nga bëgg sa yéen yi mel ni ko yàlla melal moo ko gën soo fi nekkee di wat sa yéen yi ba lépp demandoor kan kenn du xamante looy nirooti yonentu bi nee na yàlla rëbb na kuy def loola moo tax mu ne waqat laana rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taxayyara xalqallaahi bin namasi aw bil washmi kon yàlla rëbb na képp kuy soppi bindam ba ci xeesal kuy soppi bindam ba ci wat ay xóomam ay héenam kuy soppi bindam ba timit ne yaa ngay njam say tuñ yi mu wër fu nekk njam daal fa muy daganee sa bëñ yi moo am problème nga ne nañ ko njam pour mu gën a dëgër wala nga ragal moo am problème nga ne nañ ko njam pour mu dëgër loola moom dara nekku ci waaye njam rek ngir ak yokku taar fu ñu waxee nga siiñ wane sa njam mi wala nga wane sa njam yi nekk ci sa wët tuñ yi te dara warulu ko ca loola kooka xaraam na kon njam daal bu duggee ci buntab faju dara nekku ca bu dul buntab faju nag xaraam na noonu tamit la yàlla xaraamalee jokk sa karaw gilee jokk sa karaw gi ci mees ko moo xam li nga ko jokkee karaw la karaw ak nit nga jël jokkee ko xaraam na wala nga jokkee ko beneen matière bu dul karaw mel ni mees yi nga xam ne matière synthétique la moo xam matière bi nga ko jokkee dafa laab comme mees yi wala dafa nekk lu laabut yooyu yëpp xaraam na li ko tegtale benn jigéen hadis bi muslim solo na ko mu bokk ci hadisu asmaa binti abi bakariya mu ne génn jigéen moo ñëw ci yonent bi ne ko sama doom de dañ koo takk soxna mu nekk ab séet boob bi nag dafa am ay digg-digg yu soxut ma bëggoon daal man koo jokk meesal ko balaa dem nag ci jëkkëram ja ba mu ko waxee bay daane rek yonent bi ne ko laana allahu alwasila wal mustawsila yàlla rëbb na kii jokk yàlla rëbb na ki koy jéem a jokk hadis bi dafa ñëw ci siixatul am lu mën a jokkee rek yaa xam jokk rek la yonent bi ak luñ ko jokkee boo fa nekkee nag di jéem a détail naan jokk kawar ak karaw lañ wax ku la ko wax boo waxee ñu naan meeskat synthétique la matière bi nangam ak nangam ku la ko wax déedéet hadis boobu boo ko bëggee xam ne li ngay bëgg a wax teguwul feet dellul tabaarakallaahu ci hadis yi buxaari yi wala nga dellu ci hadis yi tabaarakallaahu muslim yi boo demee ñoom dañuy wax ne boo jëlee hadisu jaabir bile dafay teg ci ne lépp luñ mën a jokkee rek ak karaw moo xam karaw la moo xam du karaw rek xaraam na beneen hadis moo ko indi jaabir a ko wax mu ne sajjara nabi sallallahu alayhi wasallam an tasila al mar'atu bi ra'siha shay'an kooku jeex na axrajahu muslim mu ne daal yonent bi jàjji na jigéen muy jokk ca kaw boppam baak dara lu mu ko mën a jokkee moo xam sagar la ca jokkak karaw la ca jokkak synthétique la ca jokkak yeneen ak yeneen la ca jokkak yëpp xaraam na loolu daal mooy xanafi yu ne loolu lañ gëm Maalik tamit loolu la gëm li gën a bëri ci borom xam-xam yu sàmm yi tamit loolu lañ gëm kon jëmmi jokk lañu yàlla xaraamal ndax yaa ngi nii boo jokkee sa karaw dana la jox taar boo xamutoon dana la melal noo melutoon noonu melal te meloo ko woon nag bu la ci nit ki gisee bëgg la ci ngir taar ba mu takk la bis jot rek nga didi li nekkutoon ci li nga jokkoon ndeke boobu ba ay jàngee ci nekk ay eraan xor nga waaji su fekkee da nga amoon jëkkër tamit nag nga dem jokk mu melal la noo melutoon sa taar ba gën a am ci moom cofeel gu wuuteeg gi mu amoon ci yow nga dem ba dindi ko tamit cofeel ga wàññeeku ndax sa taar ba wàññeeku na mën naa ni tey say bu tas moo tax daal jokk ci ki am jëkkër ki xamul jëkkër yëpp xaraam na waxuma la loolu lépp nag da ca gën a garaaw dafa lay teree nga masal farataay yàlla ji ñuy wax sangu janaba ak li ñuy tuddee jàpp bu ca dara newutoon
ñàkk gim lay mën a ñàkk nga mën a jàpp sa njàpp la mat sa sangum janaba mat rek war naa tax ñu bàyyi mees ndax yenn mees yi boo ko xasee meesu teg ko mu mel ni sayu ñax woo teg ci sa kaw yenn yi nga ràbb ko ma nga seere ba nga xam ne ma ngay métti ngay tàpp sa bopp bi kooka moom booy sangu pare woo sax mu tooy da ngay wuti fulaar jéem ko caa muur waaw yow boo sangee janaba sa bopp bi tooyut lu toll ni bën bën a pusa bu tooyut sa yaram sa biti yaram sa sangu janaba ba yàqu na soo jullee amoo julli sobe nga waroo téye kaamil alquran waroo dugg jàkk masa bopp farata la soo xasee meesu dootoo mën a masaati sa bopp bi nga julli ak njàpp lu manqué soo jullee amoo julli sa jàpp la yàqu na su ko defee kon yooyu yëpp nga nekk ci ba dee di dàkkab taar boo xam ne ni kenn xamul lan la taxindeer la mbooleem xàndandoor yi mu ci gën a gore di moom taar ndax moom xàndandoor bu nangu wut yàgg la nangu wut yàgg de boo yàggee rek mu tàggu la moom war la gannaaw ana taar boo demee ba béjjaaw ana taar bu sa bëñ yi demee ana taar boo demee ba gisatoo ana taar bu sa lex yi nuuxoo te loolu lépp yàgg moo koy waral comme xàndandoor boo xam ne moom boo yàggee ak moom boo ko bàyyiwut mu bàyyi la te nga koo jéem a bàyyi mel ni la yàlla melal waaye di ca jéem a melal noo xam ne yàlla melalul la ko yooyu yëpp dafa xaraam nañ ko bàyyi jël yéen yi nga xam ne ña ngi koy wat kenn xamul lu ñuy niru passé nañ loola sax ña ngi ca monté ay xef léegi-léeg nga gis kuy monté xef mu mujj surax mu jaaree ci ñàkk bët li ci ñàkk bët ci ay jigéen kenn xamul nañ toll ci monté xef yi la yàlla melal dafa laa doyut nga cay yokk ay xef mu sëq ba mel ni ca sa xefi lu kenn xamut yenn yi xef yi dana sëq ba mel ni xefi looy picc moom ñu tudd looy xam ne bokk na ki ñi gën a sëq am xef monté kati xef yëpp daanaka seen bët ya ak bëti looy sorewuñu kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi dafa xaraam moo tax kuy monté xef moom boo teelee xeewu dajeeg moom da ngay foog ne aw rab sax nga dajee nit koo xam ne ma nga jël monté xefam ya jël boppam ba teg ci yu kenn xamut peinture xar-xaram ba fu ne jël wexam yële emaay ko kay boo teelee xeewu ne rab laa dajee sax kenn du la weddi moo tax jigéen ñu bëri léegi bëri faru rab ndax rab yu góor yaa foo ne ñii ay rab lu yu jigéen lañ ñu far def leen ay far waaye ba jigéen ñi mel nañ mel te mooy na leen yàlla bàyyee ñi mel ko bañ a jokk seen karaw yi bañ a monté ay xef bañ a wat seen yéen yi di muur seen bopp bi ba seen xar-xaram yay feeñ ak seen cet ténk ya booba benn rab wu ñeme jigéen xamutoon léegi nag tabaarakallaahu jigéen ñee niru rab moo tax far rab yu góor yëpp dem defi leen far yooyu kon nañ ci bàyyi xel moo tax téeméeri jigéen yoo gis ki ji jamono juróom-ñaar fukk ya mbaa juróom-ñett fukk ya am nañ faru rab ñii la leen ko yóbboo wat seen i yéen ñii ñi leen ko yóbboo mooy njamu ñii ñi leen ko yóbboo mooy meesu ñii ñi leen ko yóbboo mooy émaay tamit lu bon la ndax boo xasee émaay sa wee yi de soo jàppee ndox ma du yegg ca wee ya da koy protéger boo sangoo janaba da koy protéger du yegg soo sangoo janaba xamoo sangu soo jullee amoo julli soo jàppee amoo njàpp nga nekk sobe suy dox rek di dem fekk ba sa éma bi dañee kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi soo demee ba mënoo ñàkk a émaayul jamono ji ngay gis réegal nga xam ne julli wàcce gum na la soo demee ba set xoosal sa émaay bile ba mu set wecci nga dem sangu gi sangum janaba ndax kat sa janaba ji mat su ko defee soo jàppee nga mën a am jàpp loolu nañ ko bàyyi nañ bàyyi taflijul asnaan jël say bëñ yóbbu ko ci dentiste bi mu koy xett par nànk di ko xett di lay xettal bëñ yi xamoon sa karaw maam yàlla mu fexe ba defal la ko wala nga ne sama bëñ yi nangam ak nangam waaye ni nga bëgg sa bëñ yi le mel ni ko yàlla mel la ko gën de billaahi bis boo demee ba ñàkk bëñ poosé bëñ sa ngay xam ne bëñ yàlla rek ko man bëñ yàlla rek ko man de bëñ yi la yàlla saxalaaleel booy lekk yàpp lu mu dëgër mën na ko waaye nag bëñ yi nga xam ne yaa ko bëgg a pooseel sa bopp wala nga bëgg caa def man bu ca yàlla defutoon soo bëggee lekk wekki ko teg fële su paree raxas ba mu pare nga dugalaat coono bu rëy nga ca moo tax suñ benn borom xam-xam daanañu jàngal dafa ma daan wax ne daal neexut ba neexut waaye daal bëñ daal yàlla rek ko man mu ne ma suñ daade Aliou Sakho la woon hakim la mu ne ma jamono métti ma ne ko lu tax mu ne jamono daal mooy loo xam ne jamono ji ngay mën a lekk xamoo loo lekk jamono ji ngay mën a lekk xamatoo loo lekk mënatoo lekkati ñi mën a lekk ñëpp boo leen tegalee ganaar ñu jeexal ko xamuñ njëgu ganaar bët bu set waaye ñi xam njëgu ganaar bët bu set ba yàpp sàppi leen ñëpp mënuñoo jeexal ganaar
kon yàlla mayul kenn 100%. jamono ji ngay mën a lekk xamoo loo lekk jamono ji ngay xam loo lekk mënatoo lekkati loolu rek mooy àdduna. yaa ngi nii compte banque yi dun na am nga sa état yi am nga sa oto yu baax xam nga ñoo xam ne ñu ngi lay toggal ci soxna ba ci ay goro waaye mos rek mënatoo caa lekkati dara. jamono ji ngay nekk sa digg waxambaane nag nga xam ne foo taxaw mën ngaa taxaw ci dibiteeri bi ne lakkal ma 10 000 francs yàpp lekk lépp fu mel nii nag boo ñu la lakkaloon 1000 francs mënatoo koo lekkati. yow nag nga xëy lakkalu 10 000 francs indoo lakkal nit ñi rek lakkalu kat yëpp foo leen fekk dañuy indoo lakkale moom daal xëy suba teel lakkalu indoo lakkale rek koo dajee koo toog lakkale ko di wax rek waxale mu jëm fenn fu kenn xamut kon yëpp nañ koy bàyyi xel yàlla dafa fonk nit. sa karaw gii tamit ngay jaamu yàlla ba mu xëy ñuul mu ñuuloon kuk ngay jaamu yàlla ba mu xëy weex muy béjaawab leer waaye bàyyi ko na ko Ibrahima bàyyee woon mooy ki njëkk a gis béjaaw ba mu ko gisee ne yow yàlla lii nag lan la mu ne ko lii de leer la ak wegu la mu ne ko kon nag sidnii waqaaran moo tax mag boo gis mu nekk ndaw di jaamu yàlla ba xëy béjaawoo wegeel la ko yàlla lay defal dafay rafet béjaaw ba ànd ak leer ku ko gis tabaarakallaahu jox ko ñaari loxo ku ko gis sumil ko dàll bu dajeg yow ci kar rappin mbaa tataa yi nga jug ne ko paa bi toogal file waaye ku nekk ndaw di mooy yàlla di ko topp sa bakkat ba xëy béjaaw sa béjaaw ba day ñaaw ñaggaaral mel ni sayu ñax kenn du la wekk sa doom yi duñ la wekk sa goro yi duñ la wekk sa mbokk yi duñ la wekk su ko defee béjaaw booba nag bu mu ci mën di doon di ko jéem a cuuba ka ñuulal coono rek lay def ndax boo ko ñuulal li dana ñëwaat su fekkoon ne boo ko ñuulalee du ñëwaat sax nga bàyyi ko mais boo ko ñuulalee mu ñëwaat kon jëru ko. l'islam nee na boo demee ba koy ñuulal mënta ñàkk ba bàyyil ñuulal gi te nga ut lu ñuy tuddee katam wala nga jël lu ñuy tuddee xanaaw dafa mel ni fuddan xaw a mel ni lu soon suñ mbokki Nigéria yi am nañ ko kooku mën nga koo cuubee sa sikkiñ bi mën nga koo cuubee sa karaw gi waaye nag jël ñuulal di ko ca def moom sib nañ ko. su fekkee da nga koo def sax ngir tromper xale yi wane ne man kat maa ngi nii sama karaw wi ñuul kook nga dem songi jabar fekk ndeke am màggetam juróom-ñaar fukki at nga soxna sa ñëw gis laa ne coof bi yow kat sa benn béjaaw amagul ñu teg ñeenti fan juróomi fan nga raxas ko mu mujj weex tàll xor nga doomi jàmbur yi loola moom boobaa dafay mujj xaraam. moo tax daal soo demee ba mënoo ñàkk a fuddan mënoo ñàkk a ñuulal soppi sa karaw gile na nga ko soppi def ko muy ci gàncax gu ñu tuddee katam wala xanaa muy lu mel ni lu son loola waaye bul ko defee ñuulal gile. loolu nag li ko tegtal Abi Quhaafa bàyyi Aboubacar Siddiq ku yéex a tuub la keroog fatxu Màkka la door a tuub ba mu tuubee boobu baa nga ñaaw ba mel ni sayu ñax ndeysaanam yonentu ba mu ne ma nga ñëw likk sikki ñam baag yëpp ma nga mel ni maanaam saqaamatu gàncax la gu weexi tontóor yonentu bi wax saxaaba yi ne leen gayyiru haada bi shay'in wajtanibu sawaada waaye soppil leen boppam bi le ak sikki ñam bi le ngeen soppi ko boppam bi ñaaw na de ak sikki ñam bi waaye bu ngeen koy soppi tamit na ngeen teet nag ñuulal ga loolu hadis la bopp imaam Ahmad solo na ko borom ñeenti hadis yëpp andi nañ ko ku dul Tirmisi yu rek moo ko andi mboolem kutubul hadis yi Nasaayi Ibnu Maaja demeet Bukhari Muslim ñoom ñëpp andi nañ ko Tirmisi yu rek mu andiwul hadis boobu. moo tax kon bu ñuul bi ñuulal ci ñuulal yi le Malik ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal mu ne sib nañ ko. Shaafi'i yu moom dafa ne su fekkee da ngaa ñuulal jublu ci ragal loo noon yi yow kan màgget nga ñuulal sa bopp bii wan noon yi ne leen kat ci leen i song xale bu ndaw la loolu dara nekku ci loolu nag xamatul daanaka kon mu ne kon nag su boobaa kon nañ ko bàyyi doonte nekk na luñ miin bëri lool yooyu yëpp l'islam mi ngi koy tere boo ci jubloo nag di xor di tromper nit ñi dootuñ ko sibati mais dafay mujj di xaraam ndax ñuulal kat yahood yi ñoo ko daan def te yonent dafa daan wax ne na ngeen xuuteeg yahood yi defin buñ defee façon bii rek yéen ngeen def bële su ko defee nag kon kii yaa ngoog nañ ko bàyyi xel di ko daw ma ñëw nag ci yow wat sa karaw gile karaw teraangal yàlla la jum jox nit ki muy gan gu la gane si boo ko mënee teral ko
soo ko mënta teral nga wat ko teral ga mooy di ko raxas ba mu set wecc nga di ko peñe di ko diw ba mu leer waaye bàyyi sa bopp bi bu ñëggaaral doo peñe doo ko raxas doo ko diw mu xam ay dëñ am ay teeñ ngir ak sàggan sharia dafa lay sant ne la demal nga wat sa bopp bi le boo koy wat nag watal lépp mu maase wala nga watal lépp mu jeex wala nga wat ko mu maase waaye wat lii bàyyi aw jubbu donte benn jubbu nga bàyyi mu mel ni maanaam ak gàncax gu ñu déeg ca baykat yi ñoo xam loola bàyyi aw jubbu ca digg ba kooku yonent bi tere na ko su ko defee moo tax nag loola tere nañ ko wat sa lenn bopp bi bàyyi lenn la tere nañ ko de Naafi' moo génnee hadis bi mu ne nahaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anil qasa'i ñi laaj Naafi' ne ko waaw lan mooy qasa'u mu ne mooy wat sa lenn ci bopp bi bàyyi dara moom daal loo wat bàyyi ca dara rek loolu qasa'u la kon wat sa karaw gi yëpp mu nekk boppam nel nga bàyyi aw jubbu woo déeg ca pegg ba mu nekk ci sa kanam ga ca wetu jëba kooka tere nañ ko wala nga déeg ay ñetti jubbu bii nekk ca koñu bopp ba bii nekk ca beneen koñ ba bii nekk ca ndonga loolu lépp tere nañ ko wala sax nga delloo sa bopp ci Muusaa njubbuli mi wat sa ko tey bopp ba bàyyi kaw ga mu nekk ca kaw a kaw loolu moom yàlla dafa laa bind rek ne la yow nit nga ci wala xadd karam naa bani aadama nga ne man dama bëgg a nekk Muusaa njubbuli di picc moom nga xam ne alquran nga ko tudd muy sootu hudhud yooyu yëpp dañ koy tere moo tax ci jamonoy Aboubacar am na ñu ko defoon ndax loolu day yàq société bi rawatina ñi nga xam ne buñ defee dara donte baaxuñ ñu roy leen ci dañ ko war a bàyyi ndax nit ñi danañ roy ba roy ku roy wut danañ sopp ba sopp ku sopp wut su boobaa nag yow mi nga xam ne li nga nekk sax sopp wut ñi nga xam ne xamuñ lan mooy cofeel ñu topp la ca lu mel noona war ngaa seet ni ngay soloo war ngaa seet ni ngay doxoo war ngaa seet ni ngay watoo li ko mooy da ngay yàq société bi ko Aboubacar defee ci jamonoy xilaafaam gi am ñu wattu loola dafa ne dafa leen di dóor xoolu seen bàyyi ne dafa leen di dóor ñooñu seen bàyyi tuubal leen mu ne kon nañ leen wat ay nel seet bopp nga seet wecci su ko defee nag ñu door leen a bàyyi kon nag yaakaar naa ne bu jamono ji bu doon jamonoy Omar mbaa muy jamonoy Aboubacar Siddiq mbaa muy jamonoy yonantu bi di xatte yu mel noona danañ dóor ñu bëree bëri ndax sàggante gi bëri na jéggi na dayoo mooy yàlla gi bëri na su ko defee tamit kenn ku ci nekk di doxee sa bakkan ci li la neex yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel te dafa yàq société bi nañ ko daw tabaarakallaahu tamit nañ ko moytu ndax loolu lépp dara baaxu ci ta suñu borom subhanahu wa taala bañ na ko tere na ko tamit xam naa nag incha allahu bu subaa ci waxtu wi nit ki ma la doon toppal nag daanaka topp naa ko ci fa mu juddoo duggoo nag yow ci wàllu tawxiid wax naa ceeg yow nu ñuy wéetalee yàlla waxoon naa ceeg yow tamit ci ponki lislaam yi ca julli ca joxe asaka ca woor ca aj Makka ñëwoon naa yow sax ba ci takk sëy ak ña war a takk soxna nañu war a takkee ñëwoon naa yow ba ci fase ñëwoon naa yow ba ci heddawu ñëwoon naa yow tamit ba ci gétén yi nga xam ne ku ko def lu defoo dañ laa war a teg ak gétén yooyu yëpp ñëwoon naa ci ak yow ñëwoon naa yow tamit nag ci ahkaamu mutafariqa yi ci diggante xeesal ak jokku kawar ñëwoon naa yow ci sàcc ak nañ war a daggee loxo ba ñëwoon naa yow ak ci yooyu yëpp nag topp naa nit ki tey nag ba nit kooku nag ndeysaanam wàcce na liggéey ndax takk nga soxna xam nga ay doom samp nga kër ña nga sampoon kër gi nga sampoon mën nañoo samp kër ku sañoon foofu ngay door a deeyee ndax li nga bàyyi lépp ña nga bàyyi man koo xattan xenu ko su ko defee nag kooka nag dee na su dee alal jim bàyyi ana lan moo ca war waxoon naa la soxna yim bàyyeeg nañ ko war a ténjee tey nag boo ma toppee suba ci waxtu yi ma dugg ak yow ci nit ku ne bu dee bàyyi na fi alal nuñ koy war a miraasee
buñ koy miraas ñan ñoo ko war a donn ak lan moo tax yàlla indi miraas séddale ko boppam boo ma toppee suba ci waxtu wi lay doon incha allahu